Mati Mati bu baax Mm-hmm. ni Sénégal li yépp yéwoo ñun noonu lañu yéwoo li ma wax sànq ne yàlla jël na ko yaru yàlla jël na ko yaru jël na ko am cër ku mën joxe cër man maa ngi bëgg a yàgg démé ja mais yàggul dara dama nekk jigéen ay ay sé ak moom ay émission yu bëri super mère ay bi mu gisee ma nekk jigéen mu ne il faut nga madam nga enregistré ay émission yu bëri ma ne ko d' accord may bu may enregistré moom moo ma fiy njëkk pour xool plateau bi ak tout ce qui s'en suit dem bu ma enregistré ba ci kanam daf may ubbu naa ji allo madam lekk nga ma ne ko waa lekk na day jënd ay di tudd aj tudd ay sandwich tudd lu bari yónne ak technicien yeeg ñëpp ku nekk mu laaj la ndax ndax lekk nga dañu koy ñaanal yàlla xaari ko àjjana la suñu borom yóbbu ko Firdaws si njaboot gi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi ñu nekk ay xale yàlla suñu borom teg leen loxo. Dañ daan toog sax mu woo ma ñu waxtaan mu ne ma Cheikh lan nga xalaat ci nangam ak nangam ma ne ko may taw loolu lu rafet la loolu loolu bul ci loolu bul ci sax xalaat def ko léegi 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 ba biñ mujjee ci weeru koor wi mën naa ni plateau yi ñu doon def yëpp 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 bëri na ci yëri yu ma daan sol man moomi ma daan yónni tus yi dama daan jekki-jekki rek am ku ni ma kar ni ma moomee la jox lii ma jël yóbbu sama tayir ñaw am na joo xam ne da daan toog naan ma dimbali ma ngir yàlla bul wax sax maa la ko jox sanisel rek mais damay toog bu mu yàgg du ma ko mën parce que tamit ay doom yi gor lañu te ku la defal lu baax da nga koy wax ma toogee rek ma ne lii ma sanse kaw ba suuf moomi la su ko defee mu message ma yaa ngi may tonde ma ne ko taw da nga baax man taw rek laa ko daan wax dañ daan toog jekki-jekki ma ne ko waa taw léegi jox nga ma yére te ma wax naa ko ci télé bi am na ñoo xam ne peut être mën nañ ko gisee neneen jox leen mu ne ma kan ak kan ma def liste yónnee ko kenn ku ci nekk mu yónnee la day jekki-jekki ne ma jox naa diw ak diw ak diw ma ne ko alhamdulilah donc lu ma seede la beneen bi ci tege mu jege woon ma tamit jege suma njaboot lool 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 sama soxna mën naa ni anniversaire yu bu sama anniversaire yu jabar jege see rek daf may woo téléphone ni ma hee suñu jabar ji anniversaire bi yëg naa ko de looy pare ma ne ko non pare naa li may pare ba pare mënuma déedéet loo pare ma ne ko waa dinaa la ko wax damay jekki-jekki rek mu woo ma ni ma demal ci Adja Thiam bijou de la solution madame Sarr faaw ñu takkal ko or ndax dafa nekk jigéen ju baax ju jàmbaare du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon damay wàcc rek dem ci Adja Thiam jël fa or yóbbul madame Sarr ni ko moomee la ko jox jaarale ko ci man